yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV abonnel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifne TV Sénégal. yaa ngi si مالك الملوك ثلاث المجيد لا اله الا الله
ربي واحدنا مالك الملوك ثلاث المجيد لا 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 ربي واحدنا مالك الملوك ثلاث المجيد مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان مالك الملوك ربي جل والكرام يا ربي خير ميزان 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 بجاه المصطفى يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان بجاه المصطفى يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان بجاه المصطفى يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان يا ربي خير ميزان الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد خير الرسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد خير الرسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد خير الرسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
اللهم صل على نبينا محمد رسول الله اللهم صل على نبينا محمد رسول الله اللهم صل على نبينا محمد رسول الله اللهم صل على نبينا محمد رسول الله
ginnaaw bu ñu joxalee nuyoo boobu jëmmee ko ci mboolem jullit rawatina gan ñi nga xam ne ñoo ñu fekk si fii tey ak dëkkaale yi nga xam ne ñoo ñëw ak képp ku mën a ñëw wuyu si bi le woote yàlla mi nangu yàlla nangu yàlla ñu yàlla defal yiw. sant ko ko ndax li nga am moom mën na ko sant mën na sant yàlla bu baax ndax magal la te fekke woon na ko ci at yi yàlla ak bii mu fekke baax kon loola dal na xelam sot na xelam bu baax moo tax mu def alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw bi ñu nuyoo jotalee sant boobu ñu sant di wax asalaamaaleykum mbokki Dalla bu Khaïrate bi nga xam ne ñooy gan ñi jóge Tunis ñu ngi wax gan ñi jóge Tëngéej ak ñu jóge ci gox yi gox daal ci Sénégal yëpp boo koy xool am na 14 régions yi nga xam ne bokk nañu ci Dalla bu Khaïrate mbooloo ñàkkul ku ñëw représenté leen fii ndax bokk li ko bokk pour sant ci yàlla bu baax kon nee nañ mu ngi ñëpp mu ngi ñaanal ñëpp di wax ne képp ku fi yàlla yëkkati sa tànk nga dugg ak loo mën a dox bu daa rek daa dugg ci oto bu daa dugg loo mën a jaar ba ñëw ci penc bi kay ñu gis magal bëcc bu ñëw ci daal yi ne ne tànk yi ngay ñëwee ak yi ngay delloo ba sa kër yàlla na ko yàlla def muy tànk ci yàlla yu am solo te am nañ ca yaakaar am nañ ca yaakaar bu baax ku ñu màggali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk ca wala nga ñàkk caa bokk waaye dégg ñu ko sax defe nga fay defe itte ba nga amoon yëpp nga bàyyi ko ñëw fas yéene bokk ci màggal bi ma ne loolu bu ko fekkee boo yemoon ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax lu jafe fekk yi dañ ko doon a ñàkk fay te tey sonn ci bopp nga defe du la jëriñ dara kon bu ñu dee màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga dégg ko bokk ci daayira wala nga bokk ci dégg-dégg bi mu neex la dal sa xol dal sa xel ba nga ñëw bi yal na yàlla fay. waaw wax ji ci man mii di yaakaar naa ko bari sax sant rek laa war a def sant laa war a def ak di leen ñaanal di leen yëgal ne yéen waa Tëngéej day wax dëgg yàlla jigéen génnu fonk ngeen nu wax dëgg yàlla ba yéene ngeen ñu jàll ndax yi fi day bari na fu mu bëj bari na mu ko bëgg waaye ndogal bi yàlla dogalal ci feebar moo taxal waaye ñun nag yàlla dogal na nag boobu ba tey noo ko yàq ndax daaw rek lañ fi ñu ci kee te xam ne nañu ko defee daaw ñëw tey ñëw bi nii kon manqué wuñu ko benn yoon kon nag seen kéenee tax rek seen kéene ak seen ci ñun moo tax ñoo ngi leen di gërëm nag di leen sant di leen ñaanal jàmm di ñaanal suñu bopp jàmm yàlla na ko yàgg di teewoo yàlla bu ñu suñu mujj gàmm yàlla na koy teewoo bu baax a baax ah loo xam ne lii nag sëñ Modou Ngom ko fi indi te it moo di loo xam ne lii ku ko am war nga koo taamu ku ko amul it war nga ko wuti mu yàlla ak yonent bi yàlla ak yonent bi dañu indi kon nag ñoom ñii ci jàpp nañu gën a jàpp rek te gën a dëgg rek yaakaar nañu ne bu ñu jógee fii dem feneen ah du ko rëcc ndax loolu rek am solo yàlla ak yonent bi rek am solo leneen li ci def lépp am na ci sax yeneen yi ñuy def yoo xam ne baax na xëy na waaye lii daal moo am solo moo wér sant nañu ko nag sant nañu àllay bu baax a baax a baax ndax ñu wóor ñu bokk ci daayira béy ci bokk ñëpp. yaali wala daali amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli ala sayyidina muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli ala sayyidina muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman adiyatu muhammad rasulullah alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi nuyu ñëpp ñu fi teew
di nuyu waa Dalla Khaïrate yëpp di jiital ci nuyu bi président Dalla Khaïrate national yëpp ñoo ngi leen di nuyu it njabootu El Hadji Mouhamadou Ngom di ci jiital Ibrahima Ngom ak Babacar Ngom ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu ak te di leen baalaax di nuyu képp kuy Dalla Khaïrate nga teew fi wala nga ñàkk fee teew ñoo ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di am kontaan ci yéen bu baax a baax a baax di nuyu it waa dëkk bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku fi teew noo ngi ñaan yàlla may la fan wu gudd wa ànd ak wér yàlla defal nu jàmmi biir ak jàmmi bitti musal nu ci ndog musal nu ci déggu ñaaw ak dégg mbetteel musal nu it ci pexem noonu ak pexem seytaane yàlla na yàlla sàmmal nu boppam aaral nu boppam laqal nu boppam fu yàq agut fenn ci darajaay Seydil Wujud noo ngi sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax ginnaaw bi ñu sante yàlla it noo ngi sant it El Hadji Mouhamadou Ngom ndax ñun lu nu xam ci diine ginnaaw yàlla ak yonent bi moo nu ko xamal ci moom la nu ko xamee ndax ba nuy ñëw ci moom nekk tuut tànk bu tuuti booba xamuñu luy diine waaw lépp lu nu xam ci diine moo nu ko xamal te li mu def ci ñun mënuñu koo fay ndax El Hadji Mouhamadou Ngom képp koo xam ne dangaa jaar ci moom ak koo mën a doon dangaa mucc ayib te it doo doon ku ndax dafa laa ubbi xamal la lépp loo xam ne nii luy indil bokkaali nit ba di nga mooy loolu xam la cay doon ngaañ ba loola di nga ko moyu kon El Hadji Mouhamadou Ngom nun mën nu koo fay mën nu koo fay yàlla nañu ko yàlla fayal ci darajaay Muhammad loo ngi seen ñëpp nag di gërëm ñëpp li nu bëgg na wax sax lépp mën nu koo wax waaye affaire bi moo gàtt waaye daal ñun sant nañu bu baax a baax a baax di nuyu it waa Dalla Khaïrate bu Thiès yëpp di koy jiital Dieng Abdourahmane Dieng ñoo ngi koy nuyu di ko gërëm mook section Thiès yëpp ndax lii moom sax moo waroon a taxawee loolu ndax mooy sunu kilifa gannaaw yàlla ay yonent bi kon nun waru ko nu sax taxaw di wax fii kon moom moo waroon a taxaw wax lépp waaye noo ngi koy sant di ko gërëm di leen balloo ak ñëpp nag di baalit ak ñëpp di leen xamal ne ñun daal bés bii ñun takk nañu sunu lépp jaayanteeg sunu lépp jël sunu lépp it jox ko El Hadji Mouhamadou Ngom sunu lépp gannaaw yàlla ak yonent bi El Hadji Mouhamadou Ngom la. xam na ne man kontaan naa kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax nit ki li ngay dund defe naa ne li lay dundal saa yoo ca nekkee rek da ngay dundaat te nu lii la ñuy dund kon ñoo ngi leen di nuyu di leen gërëm di sant ñëpp di baalu ak it ñëpp di baalit ak ñëpp sunu juumee na ngeen xam ne sunu bëgg-bëgg ak sunu yéene moom la waaye jublawunu ci loolu waaye nun daal sant nañu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp et ñoo ngi baalu ak it ñëpp di baalit ak ñëpp wasalaam. di sant nag ki nga xam ne moom cant yi muy sunu borom jaar ak ñun fa mu jaar ba nekk di nit kenn fekk ko fa kantanam ak dooleem ak sañ-sañam mu jël ndox liggéey ci lu toll ni doomu aadama ndox nag baaxawut am ay yax baaxawut am kawar baaxawut mu jël ndox moo ma ne dénk ka mu wóolu te muy jigéen ak bii rek ni mu xateeg ni mu tànge amul bunt amul palanteer mu nekk faak yow ba nga war a juddu nga xam ne sa deewu yaay xajan na ci yow sa dee xajan na ci waaye mu sàmm la aar la te kenn mënul na fekke naa ko waxatuma nag di ko jàppale bi nga juddoo sa yaay jaaxle sa baay jaaxle say mbokk jaaxle mënuñoo dank ceeb jox la mënuñu laa jox cere mënuñu laa jox laax
sa weenu yaay wi nga xam ne boo ko daggantey deret moo fay génn mu ne gis nga lii ci laa lay dundal ki nga xam ne boo ko waxee du dégg mënta wax mënu ne dama xiif mënu ne dama mar mënu ne lii laa bëgg wala lii laa bañ moom ma ko dencan ci biir di man ak moom ba muy tuñux ba daj weenu yaayam xëcc ko au lieu deret génn soow génn mu nekk ak yow ci loolu le ba suux yooyu nga xam ne ndox maa ko jur mu jur ay yax muy bëñ nga xam ne ne nga mën nañ naa naan ruy mën naa def lii mën naa def lii nga toll ci wàcc te jamono bi ngay noon nekk ak moom ci noonu népp sa yaay mënut ne nii ngay màgge sa baay mënut ne nii ngay màgge yaa ak moom rek ba nga nekk ponkal koo féer mu daanu mu sant la nga lànk dem ci koo xam ne bindu la moomu la ba ngay pobaka saw soxlaaw la da nga am njëriñ rek mu soog laa soxla nga ñëw ne ko man daal yow rek la yàlla déglu may waxam sama papa déglu may waxam sama yaay déglu yow daal say wax rek laay déglu loo wax rek waaw ndax loolu ngor la foofu la yàlla jaar ak doomu aadama di la wërsëgal nag di la màggal di la xelal di la xalaatal ba ngay dem ba fuuy di dox ci suuf di bonde di tëb ndax as wërsëg sum la jox gis nga loolu mu la jox ci suuf la jóge dina la booleeg loolu lépp dugal laat ci biir suuf ku yow itam ndànk kuy tëb tëbal ndànk gis nga ñaar yi ñoo ànd te dara nga ci mënut am ak ñàkk saa yoo amee xamal na ñàkk ngi ñëw man ak télé saa yoo nekkee ci man xamal na télé ngi ñëw waaw lu fi jar yéen nii bon bu nu yàlla dajalee koo xam ne kii naxut nu gindinu wan nu yàlla wan nu yonent bi nëbbu nu ca la ka yàlla may te bu nu ko ma wanan dey nu nekk ay baay faalam nekk ab jaamam waaye mu nëbbu ko pour lan pour nu bëgg mu dem ci ki yore njariñ yi muy yàlla te nag yàlla mënoo caa dem te jaaroo ci yonent bi mu ne xaritoo la nag yonent bi bon ñi xaritoog moom muy law ba Mbéwane law ba àddina bi yëpp am ay moyen ay pexe tax ñëpp beew léegi ginnaawal yàlla te ginnaawal yonent bi ndax ay pexe ndax as am ndax yaakaar sooy yaakaar soo xam ne des na tuuti la nga amoon ak yëpp suñ koy bàyyi dem xam nga ci looy mujj pax mu tuuti la ñuy waxi rucci sag lu ba yow loo def dañ la koo defal waaye mënal tootu bopp dara te bala nga yàgg foofu kat gis nga sa am boobu nga doon tiitaroo xam nga fu ñuy mujj ak yow wàcce leen kay ci laal bi suuf si mopp yërmande dañ laa bëgg a toroxal de ñu wàccee laal bi yaa ngi solal ay mbubb yu baax ak ñii ñe wutal leen ko morso yu woyof lii dafa diis baaxut ci moom bilaa xamoo fañ jëm ak yow ñu wut morso garaam bu yaag sabadoor yaag yëpp ñu doj ca waaye bàyyi la ak morso si yaag yàlla rek la mu lay def kenn mënu ci dara xam nga fa yi mujj moom de waaye yàlla jëlee na ko fi xam nga pexe ma ca gën a rëy mooy maanaam nañ ko waajal fuñ jëm àll ba dañ koy sànni ji moom dong nga am kantan ndax andi na fi feebar matale ka àddina mu dem ba li ngay bëgg say yëngu mënatoo koo def kon kooku bu ko neexee mu arrêté sa lépp ndax arrêté na ko ci diir bu gàtt ku dellu ci moom delloo na la ci boppam ku delluwul ci moom it delloo na la ci boppam
bon bu ñu delloo tey dafa mel ni tey fi fàllu ubbee moo firi ginnaaw feebar bi loolaay li war kuy aalim soo yàlla defee nattu dafa bëgg ñu dellu ci moom moo tax mu def nattu ndax boo demee ci alxuraan yàllaa ngi wax loolu yàlla dene saxaral fasaada fil barri wal baxri bima kasabat aydiya naas li yusiqahum baxdal li si amiloo la allahum yarjiun bii nag lu gën a foor loola sax moo am nee na géej gi da ngeen di def jamono na mu meloon ci la ngeen fa daan jële ci xéewal mu am yàqu mu ne géej jéeri ji itam yàqu bu ñuy béyee ñi am ñii duñu am te am na jamono ay hectare ngay béy kenn xalaatul engrais amul machine ngay dunde ren ba déwén nit bu dee jaamu yàlla la asamaan tiim ko suuf si antan ka mu jur mbaa ñu jur ko na xam ne jaam la waaye du yàlla nit ma ne bu ko asamaan tiimee suufas yàlla antan ko mu jur mbaa ñu jur ko nañu xam ne jaam la waaye du yàlla kenn mënul doon yàlla asamaan di la tiim suuf antan la yàlla asamaan tiimu ko suuf antanu ko yàlla lam yëlit walam yuladda yàlla jurul kenn te kenn juru ko kon ku jur ñu jur la doo yàlla ku wax yàlla la nag saytaane bi gën a rëy dugg na la kon Fallou da nga def mbiri président boo jiitee diine l'islam la tax ñu jiital la l'islam la kon ci l'islam boo cee wax war nga ci wax lu nit jàpp am solo ci boppam man ci yokku yàlla mu ne géej gi feeñal yàqu ak jéeri ji feeñal yàqu waxuma àjjana ak safara waaye nee na noonu ngeen dugg ci kiris bi yéen la bàkkaar bi ngeen di dem ma digle ngeen bañ ma tere ngeen bañ moo yàq seen géej yàq seen jéeri waxuma laaxira si àddina laa leen di wane sama bopp nee na gisoo nit dinaa ko nattu at bu ne benn yoon mbaa ñaar waaye su ma laayee tuubu wala hum yatasakkaruun nee na du leen tax a tuub te duñu xalaat li ma def lu tax andi nag musiba mu gën a rëy ma doon def ma defaat ko géej gi yàqu na jën yi ku ne xam na ne dañuy dem Mauritanie fu ne di daggay licence yu seer te géej gi amul miir te jën day immigré jën day toxu day tukki te géej gi amul miir li ngay wuti Mauritanie mënoon na fee ne lan la Sénégal def Sénégal dañu am mag ñu baax gindi leen ci yàlla gindi leen ci yonent di way yonent guddeeg bëccëg pour kenn bañ koo fàtte ñun ñu jël fo remplacer que dëgg boobu po Sénégal po la ñu gën a dimbali comme nag ñun dañoo am ay chef yu baax bu ñu moyee yàlla du ñu roog beneen réew moo waral yàlla pinunu ñii dem Mauritanie di wuti jën léegi-léeg nawet bi ñee am ñii du ñu am léegi-léeg ñu am ba yaakaar mu yàqu léegi-léeg nawet bi ñëw ba war a sori dagg ka fa mbéy yu bari du yegg lépp yàlla la lépp yàlla la te lépp nun la yàlla nee na wala nu sixanaam asaba min asabi adana dunul asabil akbar la allahum yarjihun nee na man maa leen di mbugal léegi-léeg fii ci àddina asabil adana mooy àddina man maa koy def andi corona mu rey lu bari ñii feebar ñii tiit ma arrêté seen activité kenn sañu koo yëgal loolu man dong maa ko man fexe ba guddi ma ne kenn du génn fexe ba ma ne kenn du jóge raison tukki raison fexe ba boo duggee ci nit ragal leen mu ne diir bu gàtt kooku man la te yonent bi wax na ko ci dundam nee na bu ñu demee ba mooy yàlla ga ñu faral ko faral mooy yàlla di ngeen gis balaa bu kenn masul gis di ngeen dégg balaa bu kenn masul dégg ba nit ñi suñu bopp dootu ñu am wéeruwaay wax jooju mu ne bu boobaa na ngeen séentu ne yàllaa ngi waajal benn jaam bu bokk ci man ñu naan ko Muhammadul Mahdiyu
su boobaa loola signe la ci ñëwam ndax day fekk meru yàlla mi nekk fu sori meru yàlla mu mer ba indi feebar bu leen di alak dëkk yi gën a jaay doole gën a doon yéefar mu rey fa lu bare bari Sénégal nag am na lu fi ne waaye teewul yàlla jaar na fépp amul fu mu ba lan moo tax loolu mu ne la'allahum yarji'un dama ko def ngir ngeen tuub su ngeen di waxit ngeen boole ma ca waaye wax ju ñuy wax dafa mel ni feebar bi jógewul ci yàlla dafa jóge ci nature bi ñëw nun nooy fexe xeex ak moom loolu du dëgg soo dee jullit lu am da ngay dellu ci yàlla mu bëgg boo dee jullit lu am da ngay dellu ci yàlla mu bëgg xam ne gaa yi yëg nañ li ma def kon ñu ngi tuub waaye buñ si génne yàlla ba mu set kenn du tuub su boobaa mu yokk meneen musiba ndax maa ngi leen di yëgal ne feebar bii lu tuut la si ñëw lii ñëw feebar bii dafa mel ni comp suukar noonu la feebar bi demee lii ñëw te dara waralu ko lu dul ñun ñuy wax ngeen te Mamadou Moustapha Ngom dëkk bu mu dem yeesalal yàlla diine ji moo ko fa yóbbu képp ku ko contre danga ko contre ne day indi yàlla di indi yonent te du ci caaxaan même garaatam yow xamoo ko mais liñ jëkk a xam ci moom bala ñoo xam li ko yàlla defal mooy yàlla ne yonent bi ne kum fi defar tey ñaar yooyu la defaree bi muy wax ne man maay diw booba fekk na mag na sax waaye ñun ñëpp min nañu delloo ñu ci yàlla delloo ñu ci yonent sanganu ba ñu set te gis nga Mamadou bu doon siixlu ñu bari du leen duñ ko jegeñ waaye Moustapha wàcc waayam la xam nañ ci dara ñun ndax bu fekkoon loolu amul ñun duñu toog tey dama sant yàlla nag bu baax di ko gërëm ndaxte mënoon na loo réeral góor gi tëdd dem ak ñu génn na àddina ñu gën a réer waaye bi mu génne àddina la mbiram gën a jóg te ku yow bu xool Mbéwane gi baayam ne ba mu fii ñëw di waxtaan ak ñoom jëkk a ñëw ñaanal papam dellu waxtaan ak ñoom taxawal gàmmu seetlu leen waxuma doom yi waxuma ay doom de sët ya ñoo yëkkiwaat Seydina Muhammad ngeen defe ne lan la loolu mën na nekk neen xanaa xamoon ne góor gi fii papaam tëdd am nañu dëkk ci dëkk bi gis nañu leer bi jóge foofu di yëg am nañu dëkk ci dëkk bi gis nañu leer bi jóge ci bàmmeelu papam di yëg guddi góor gi ànd nag nit fii góor gi alsaan nee na ñu ànday dem ci bàmmeel bi dama ne nit bu amee loo xam ne dafa jar a xam ndax ñu bare ngi gaañu dafa laaj mu wax looy nëbba dëgg Mamadou Moustapha Ngom nëbbuwul billaahi wallaahi tàllaahi may max biir nëbbuwul ngay nëbb ku la nëbbaloo bu ñu feeñalul li am ñu bari gaañu ndax billaahi waxuma moom ku xeeb nitam baa nga waajal ko yàqu saa yi woo rëbbee nitam yàqu te du la jox nga naan doo sangu doo diwu waxuma laa di tekk yoo xam ne sax moom du ko xalaat te na la nit rëbb nag ngeen dem ak ku mu mën a doon ñu xool si ngeen xam ne may la yor Mamadou Moustapha fii ba mu ànd ak góor gi Alsaan ñuy dem ca xabru ba nee na dafa jekki-jekki góor gaa ngi ci ginnaaw mu jekki gisatul góor gi mu daal di dem ba ca xabru bi moom di ñaan tuuti mu gis mu jéggu penkuy dox di ñëw kooku mooy Mahdi Ilaahil Muntasar dafa yor lu jar a xam bu ñu foog ne sëriñ la bu ñu foog ne wàllu yu la du moromi sëriñ du moromi wàllu yu déedéet dañu ko nomination bu doy waar ndax Mahdi yu dañ ne ki muy doon aaxiru dina am ñoo xam ne mu jëddit lañu mu jëddit mooy kuy yeesalal Seydina Muhammad islam bi dul yokk du wàññu l'islam amatul yokk virgule amul wàññi virgule sa atte mooy ñu rey la moo tax ku yeesalay am soo ñëwee li yonent andi woon ngay yeesal waaye doo yokk doo wàññi moo tax sëñ Tuubaa na raamal waraa nay la fat li musul xina la hoo wal fadlu inda rasulillahi xaraaru nit ñaa ngi sàkku ngëneel bay xelu ne dañuy daw di uti ngëneel te ngëneel laa ngi yem si ki yàlla mujj yónni mujj ko jox téere diinam di yokku diinam di wàññeeku mu ne kon wal fadlu ngëneel li inda rasulillahi mu ngi si ka yàlla yónni te xaraaru dafa sax dàkk du ko jóg
sëñ Touba moo ko wax kooku boo ñëwalee Moustapha moomu doo yokk doo wàññi islam bi ngay leeral delloo si ñi réeroon gindi ñi réeroon delloo si leen ci yoon teg leen ci yoon yàlla nee na rasulullah nee na muy alxuraan ak addis kooku mooy mu jëddit aaxiru mu jëddit yi maadu yi la moo tax moo ci siiw bi rasulullah demee ba tey mu jëddit day am njàng nag doyu ci njàng dong mënul xam li may wax nii mukk déedéet mënu ko xam njàng kuy làmbatu la ki dañ mooy ki xam làmbatu mënul daj li may wax nii aaxiru mu jëddit mooy ñi doon yeesalal na bi te mu ne téeméeru at bu ne am na ku yàlla indi mu yeesalal ma Moustapha wax ko dañ ne kay mujj yeesal ba mu ngi am ci fu jigéen yowmal xiyaam ndax bu xësee ba ñëw ba réglé àddina lii des ci yowmal xiyaam dootul bari kooku Moustapha ka wax mooy fal mahdiyu innama yusxuru fi axiri samaan xurba xiyaama saati inda istidaadi fitnati wa kasati sulma wa jawra wa ibtixaadi naas an xidaati laay wa xilatul xayra fil ardi fa yursiluhu laahu laa rasoola innama haadiyan wa mursidan wa muslixan kookoy mahdiyu ba yuslixu bihil bilaada wal ibada maa di mënul nekk ku jàng lu muy lay doon bu ñëwee jikko yonent bi lay doxal wa innaka la ala xuluqin asim jikko bu màggale yore bu boobaa nag kookoy mahdiyu balaa ñëw laay wax njàng doyu ci njàng dong mënta xam waa ji ndax moo su sakte amee waxuma laa njàng moo tax ka mujjee muy rasulaay moo sut ña jiitu moo tax ba mu ñëwee ñu tëj fi ka mujje ci wàllu yu mooy maxdu yu moo tax bu ñëwee ñu tëj mbir mi maxdu yu boobu kan la Mamadou Moustapha Ngom toog fii ci biir Gamou Mbéwane xale maas ñu andi xale bu dee pour mu wan leen li mu yor Tidiane Mbodj moo ko wuuf mu jël loxoom tiimale ka xam nga koy xemmali da nga koy laal ndox mbaa nga laal yaram bi loxo bi la tiimale xale bi laalu ko fenn bi mu demee ba ci dënn bi taxaw lu yàgg delluwaat nii ba ci tànk yi ñëw ba ci bopp bi ñëw ci dënn bi taxaw xale bi daal di xepp mu dem dellu siwaat mu jooy mu ne jox leen kii am mu nàmpal ko ci ku deewoon def na ko ci biir Gamou xam nga du bu dul woon max di manu ko max di foo nga doon juuma manoo ñu jàngale junni at mbaalu ay junni at nga dikka nekkoon juuma doo max di déedéet ay junni at lañ jàng maa diw rasulaay nee na téere yu jëkkëyee sa la max di ne ba bi ma ñëwee yàlla indiwaat yeesal ko ci man maa xam kan la ndax sama doom la moom la yàlla yeesal li ma yónni mooy faj meru yàlla faj meru yonent bi faj meru yonent yi su boobaa nag yàlla nangu àddina delloo ci boppam àddina door a jeex moo tax yàlla na wa ilallaahi turjahul umuur su boobaa tout day dellu ci yàlla wallaay ñu xam ne ki Isaa doon joxoñ moom la booba jamono nag kooka yàlla andi woon mu wax ne na be ngi ñëw lay booleeg doom jooju ci axiru samaan ñu taxawal yàlla taxawal yonent bi ndam bi delluwaat ci Moustapha door a dellu ca yàlla àddina ji door a jeex ku foog ne nag laaxira yi nax la sooy boo def la neex Fallou dafa waxe neen Fallou jàngul waaye benn jàngkat mënu ko daaneel léegi la ko rakam wax kii doon wax du Ibou Youm nee na jàngkat ragaluma ko ndax mënumaa daaneel te jàngul kan moo leen doon jàngal sans allube sans cahier sans table kan la Mamadou Mahdi Wilahi kooku du leen doy miracle xam alxuraan xam la muy firi xam maanaaya aaya bu ne mën a juróom-ñaari maanaa la te gis nga alxuraan nag ku yàlla mayul ci boppam doo ko mën a jigéen déedéet yàlla daf ko fiire ku taq ku tilim kuy jaamu jinne jaamuy xërëm jaamuy nit daf la ko ak di mooy yàlla dafay jël alxuraan fiire la ko loo ko bëgg du la jariñ moom dafa dem ba ne la aaya bu nekk juróom-ñaari njariñ ci ne man Mamadou Ngom su leen neexee na ngeen ub téere bi Baqara ba Naasi ngeen laaj ma aaya bu ne ma wax la lan lay jariñ ba alxuraan jeex waxuma prix mu xam te jàngul ci kenn kan moo jàngal Mamadou Moustapha Ngom Sénégal lan moo tax mu bind lii mu bind ni ñuy way li yëpp moo ko bind en arabe la loolu Mamadou Boussirou wu ne doy na sëkk miracle si lu yonent bi xam te jàngul
du loolu Mamadou bi si wax ak li mu yaru lool te baayam teel a génn àddina mu ne loolu doyoon na mu'jizaat ci Rasulullah Mamadou Moustapha noonu la ba mu laa mësoor papaam génne na àddina baneen bi moom mu dem a dem ba di xam lu nekk te jàngu ko fen kenn du wax sëriñam Sénégal kenn du ko wax te ñi fi kii ñëpp ko ci yëkki mu gàmmu xam nga bañ ko fekke toog ak moom de dugga daaraam waaye koo yëkki ci daaraam mu gàmmu lan mooy dëgg bi yàlla làq ci biir bëgg ñu wax ko mu yërmande suñu ko nëbbee du doon yërmande maa du comme day am te il faut mu am yàllaa ko wax mu ngi ci alquran wa léegi yàlla ne yuriduuna an yutfiqu nuurallaha bi afwaahihim wa yaba laahu ila an yuttima nuurahu walaw karihal kaafiruun nee dañuy dem ba nam mi fay l'islam ak ay gémmiñ waaye bu boobaa dinaa mottali sama leer ga donte dafa naqar ñay weddi bu boobaa buy mottali kuy taxaw xanaa xamoo ne aaya booba imaamul Mahdi yoo tax ndax bu boobaa benn yonente du am malaaka du taxaw Mahdi rek la ñu génn ci xeetu Rasulullah mu mottali diina ja aaya boobu moo tax parce que yonente jéena te wàllu yi di ñu taxawee booba aaya kon moo koy taxawee ñu ne ki ñu jàng ci téere yi di ko xaar ba tudde ko Mahdiyul Muntasar Mahdi mi ñoo xaar te moom boo xoolee ni muy def ni ci yonent bi ak ni muy def ni ci njub loolooy miracle nit ki da nga koy bëggaloo Seydina Muhammad mu soppa yonent bi di roy yonent bi araamal lu bon tongu ko ba pare nag noonu mu bëgg na bi ni lay araamal lu bon tongu ko yàlla dana yonent bi wa ric sa fax jur tongul ma mooy yàlla ric sa boobu mooy yàlla la ndax innamal xamru wal maysar wal ansaab wal aslaam rijsun xam nga kon rijsun booba du sobe mooy yàlla lay firi yàlla ne ko war ric sa fax jur yow yonent bi tongul ma mooy yàlla boo xaritoog moom da ngay tong mooy yàlla soo tongul mooy yàlla xaree toogoon ak yonent bi foog nga tong mooy yàlla kuy mooy yàlla sax da nga koy génn sa yëf noonu ngay bëggante noonu ngay xaritoog moom noonu ngay doone nitam su boobaa nga dimbali nit ñi si li ñu xamul te nga xam ko a diine nasiha diine laa biire la mais bu fekkee yow li nga xam dafa mel ni yaa ko moom bokkoo ci yonent bi ndax da ngaa xat da nga ñaan nit ki boo bokkee ci Rasulullah boo gisee njariñ da nga yéene xeetam bépp jot ci loolu mooy julit mais yow njariñ bu ñu génn moo ko moomaalewloo ko génn nañ ko doo ko wax ñu ko pare leen ginnaaw suba lay ñëw yàlla nee na baxtatan la du ma tàggu kenn su malaaka yi wàcc di rey ñu bon ña du ma tàggu kenn te fii lay amee te balaa am dinaa leen wax aaya bi nga xam ne moo tax bu keroog ma duma leen te du ngeen ma yëg te ku ne ngi dund aaya boobu temps bi yàlla moo ko wax nekkal Moustapha moom la yàlla mujjee yónni ku ko nekkalul yaa ngi ci sero Seydina Muhammad moo fi ne alxuraan la ko yàlla jox mooy loi bi loo ci dindi doo jullit yàlla mu ne falamaa nasuu maa zukkiru bihi bu ñu demee ba fàtte alxuraan doonatul téere ci ñoom xoolal léegi ñëpp a ngi jàngalu ne ngir am àddina mais alxuraan ñu bare ngi nii mënuñu firi sax faatixa déglu wax bi ñaati at junni at ak ñeenti téeméer rek lu teg ñu bare ngi jàngalu ne di ci am njariñ alxuraan mën ñoo firi sax bismillahi rahmaani rahim basmala bi rek mën ñu ko firi yàlla ne nag leetar booba bu ñu demee ba fàtte ka falamaa nasuu zukkiru bihi ñu dem ba fàtte ka fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay'in hattaa izaa faraguu mu ne bu boobaa mandarga ma mooy ma ubbi lépp ba ñu kontaan ñoom nit ñi ñëpp ci dund mu ngi nii booba tànk lii amul booba lii dafa tëju booy wax dañ lay jottalil amoo micro amoo haut-parleur booba tànk oto amul booba tànk saxaar amul avion amul dara amul portable yi ñu yor tey di waxante ku ne biti réew booba tànk amul yàlla mu ne temps ba ma koy amal ubbi bunti yëpp ba ngeen kontaan mooy temps ba ñu tegee alxuraan nañu seetlu kaña la yëf yi ubbeeku alxuraan dootul loi bi
te mooy woon loi bi yàlla wàcc ngir jëmmam te moom asamaan moom suuf ñu fexe ba loi moo ne léegi ci ginnaaw yàlla du waxantu mu ne boobaa nag ma ubbi lépp ba ñu bëgg axasnaahum baxtatan wa hum mublisuuna mu ne ma jàppaleen nag. muy joxe ak na mu koy joxee su ko joxee nit ñi mën nañu ko nangu kii ma àndal jàng ñu ngi moom Mbéwane ji la dëkk Mbéwane Kàccoo ñoo ànd ci aadama ñu ngi nii fi lañ ko fekk waaye ñuy yëngu ci ñoo ci bokk di ci yëngu moom miin ngeen ko bu baax a baax ànd ak Aliou Diouf mais aussi mu jógee moo kii ñoo bokk benn village Dioufé nag Malicoumba ak Modou Soxna Diouf mii ak Mbissane Diouf mii mais ñoom Pape Diouf lañ ko gën di woowee dañ ko tuddee maamam ànd aussi ak Ousmane Diouf soo leen xelee pratiquement ay Diouféen ak ay ñingeen rek laa àndal moo tax li tax ñu xéewal yéexe ñu daa am fu ñu jaaroon bañ fay waaj a jóg ñu jox ñu ay xéewal comme Diouféen yeeg ñingeen ñi wax naa ba sonn ma ne naa no xaar leen rek loolu moo ñu xaw a guddeel maas waaye bu gaa yi teel a jóg moom dinañ teel a jóg ñuy sant waa dëkk bi bu baax di ñaanal daayira bi nga xam ne nag ñoom ñooy yore organisation bi di leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi ñoom itam ngeen yàgg fee ñëw yàgg leen fee fekk ñun aussi ñu yàgg ñëw bokk ci xéwal yi nga xam ne moom lañ fiy taata. di wax ne am nañ mbégte lool ndax jataay buñ toog bu dul jataay boo xam ne dañ ko tàntal Rasulaay bii moo gën booba fi ñu jóge nii yàlla dogal na benn daara la benn soxna bu nekk États-Unis tabaxalan waa dëkk booba war fa jël ay jàngalekat di leen fay ci xaalisam ñu ko doon ubbi tey kon bésab tey bi moom mën nañ wax ne bés bu am solo la ci ñun ñu leen di ñaanal yàlla yàggal leen fi te wér di sàkku ci yéen ñaan ndax ñun li ñuy wut yëpp bu fekkonte ni rek lu ñu def ci kër wala lu ñu faje suñuy soxla yàlla mën naa def duñ ci lii duñ ci fekk wante suñu dëkkee ci gox bi am ay relation yaakaar ne suñu amee kàddu gox bi war nañ mën a dem lijjanti lu jëriñ gox bi loolu rek moo ñu ciy dugal ñii ma leen tudd yëpp kenn ku ne am nga liggéey boo xam ne moom ngay liggéeyal sa bopp yor ci sa njaboot bu yàgg ba léegi kon ñu ciy sàkku itam ngeen fasaale ñu ci ñaan yàlla antul ko te gën ci ñun gën ci waa commune bi tamit du ñu mën a guddal ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñuy ñaan yàlla rek comme ni ma ko waxee tànk yi ngeen ñëwee yal na yàlla def lépp tànk yiw yi ngeen di delloo yal na yàlla def lépp muy tànk yiw yàlla sàmm leen bi ngeen ñëwee ba ni ngeen di delloo ba kenn ku ne ba muy dellu këram yal na yàlla doole defal jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV abonnel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifne TV Sénégal.